ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal ku aw ndigal du gis mbugal yéen gaa yi Seex Abdul Karim ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal ku aw ndigal du gis mbugal yéen gaa yi Seex Abdul Karim way leen ta toppi seeni njiit ku aw ndigal du rëddu tiit Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit nangul na Seex Abdul Karim way leen ta toppi seeni njiit ku aw ndigal du rëddu tiit Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit nangul na Seex Abdul Karim mbooloo mi góor ak jigéen nan àndandoo ci woowu yoon lu Yàlla samp dootu niil moo samp Seex Abdul Karim Yàlla ko dénk seeni ruu Seex Abdul Karim Yàlla ko dénk seeni ruu asal lu bokku day nuroo bu leen waroo ak di beroo ngoy leen ci Seex Abdul Karim nangeen ko jébbal seeni baat moo tax ba seen ni xol di naat nan àndandoo di ko wayaat Mbàkke jaaraama Seex Abdul Karim nangeen ko dénk seeni baat Seex Abdul Karim moo tax ba seeni xol di naat tan àndandoo di ko wayaat jaaraama Seex Abdul Karim ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal ku aw ndigal du gis mbugal yéen gaa yi Seex Abdul Karim ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal ku aw ndigal du gis mbugal yéen gaa yi Seex Abdul Karim way leen ta toppi seeni njiit ku aw ndigal du rëddu tiit Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit nangul na Seex Abdul Karim way leen ta toppi seeni njiit ku aw ndigal du rëddu tiit Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit nangul na Seex Abdul Karim mbooloo mi góor ak jigéen nan àndandoo ci woowu yoon lu Yàlla samp dootu niil moo samp Seex Abdul Karim Yàlla ko dénk seeni ruu Seex Abdul Karim Yàlla ko dénk seeni ruu asal lu bokku day nuroo bu leen waroo ak di beroo ngoy leen ci Seex waaw mbokk yi ñu tuubaat bu baax di jéggu kàddu yi ci sa kanam waaye mbooloo ñii di fédération Makaarimul Axlaaq nan la ñu yaa ma boole ak ñu liggéey di liggéey ba
waxtu wi nga xam ne mboolem koo xam ne bokk na ci fédération bi rek convoqué nañ la ci ngir mu jàkkaarloog yow sa jëm ju tedd ji mu jàkkaarloog moom ci weeru tedd bii di weeru Rajab ñu xam ne nag yow mii yaay Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ci ñun ak ci ñeneen nag ndax loolu nag àdduna bi ñu ngi koy bëgg a xam nag dégg naa mag ñi am ñu nettali ne bu ëllëgee Serigne Touba Rasulullahi dina ko tuubal yëkkati ñaari loxo daane ana ko am ku mel nii ana ko am ku mel nii di ko jaayoo di ko bàkkoo waaye wax naa ne bu ëllëgee Serigne Touba dina yëkkati Cheikh Mouhamadou Fadal ba ca kaw mu ne ana ko am ku mel nii ana ko am ku mel nii ana ku mel am ku mel nii di ko bàkkoo waaye bu ëllëgee Serigne Fall dina yëkkati sa jëmm ji ne la ces yëkkati la ba ca kaw ne ana ko am ku mel nii Abdul Karim borom makaarimul axlaaq waaw borom ndimbalal tey ak ëllëg mi ngi nii de nee nañ ko jàkk rek Mbàkke gaa ñaa ngi nii de nangu ndigal a ngi nii xéwal ngi ci am sax waaw dañ ko may ndox rek suñu ñëpp moom lañ ko jox waaye tey sëñ bi jiwriñ ñi nga xam ne danga maa boole ñoom ci liggéey tey dama leen wax ne leen wallaay la ji wecc ko suñu jëm yi sax dagan war nañoo gore nag sëñ bi ñuy ànd ak yow man yàlla xam ne damaa jaayante woon nag ànd ak yow wut ngërëmal sëñ Fall waaye ko demoon bu may ànd ak yow si ñëw wala moom ne ma soo ànd ak man kat diir si dina jot da nga am mbooloo di ànd ak yow di ma liggéeyal nangam loolu man dafa ma woon sama dama doon daw rek bëgg wóor ma gëm yi ma doon ma laal mu yàlla gin naa ko sëñ Tuubaa wallaay la si sëñ sama ruux bi bakkan bi sax doyu ma ci sax ci maanaam fi ma toll ci yow yëgu ci sax di ko seet ñi xam ne loolu waaye Mbàkke jëm yii laa na ci liggéey muy ay jàmbaar di ay gaynde soo ma joxee ndigal ci sakk yi ñii laay woo boo ma joxee ndigal booba ñii laay woo soo ma joxee ndigal Madina mbooba ñii laay woo feneen ak feneen ci sa mag ci sa kër ci kër kilifa yëpp nga xam ne sa mag yi ñoo la koy sant foo jiwante rek ñii laay woo wala sa waa kër ñii laay woo ñii Mbàkke sama waa kër ñi ngay wax ñii ñooy samay waa kër topp sama ginnaaw ñuy sa waa kër noonu Mbàkke fédération makaarimul axlaaq nag ci biir réew mi ak bitim foofu dinaa fi mu tuuti ñoo dajale woon suñu àjjee moo nekk nii juróom benn million ñu xeeb ko lool wallaahi la si ndax sëñ bi ñun duñu jàmbaar de jàmbaar déedéet duñu jàmbaar fii ñëpp koy yaafus yow rek yaa jàmbaar yow mu mën a fekk nit def ci moom loo xam ne koo xam ne xamul dara dégg nga waaw bu ko defee sëñ bi gaañ ñi sëñ bi ak a baax kenn la Mbàkke ñii maa ngi koy tàmbalee ci suñu daayira boobu nekk Angleterre te Basiru ak waaw ak sax mu leen bëgg a téye ñu lim rek bu fekkee xaw ma ne nga def ma kaay bi ma xool loolu da ci am solo daayira boobu nekk Angleterre aboori jàll di jiw Basiru moo leen fa teewal ana Basiru Thiam Angleterre bas taxawal ñu tuuti rek sëñ ci Angleterre la nekk soo jógee moom dafa jóg uniquement dakk bii aboo ñoom yebal ko ngir mu fekk si jaar waaye sëñ bi li tax ñu bëgg a leeral foofu toogal taxawal tuuti rek bas sëñ bi seen la baax jëmm ji du Basiru seen jëwriñ jooju nekk Angleterre di Abour Diall maa ngi sàkk nag sëñ bi nga ñaanal ko mu am ay kayit Abour ba mu ay kayit mooy tey jaar na si Abour Baay Faal bu doy waar
ku doy waar bu ñu xamoon ci dara ndax amoo bi Angleterre taxawee ñu taxawal Italie taxaw ñu taxawal Espagne taxaw jàll Afrique du Sud bi Afrique du Sud taxawee mu dugg Maroc waa Maroc yi ñëwuñu seen àddiya sax ñu wut ndax dañu doon ak suuf liggéey bi mën na leen nañ doxal su nee ba màggal gi jàll dana leen jàppal bis boo xam ne dañuy ñëw indi seen àddiya ndax dañuy tool a tàmbali liggéey am na it waa Gambie yoo xam ne ci sababu Moustapha Seck ana Moustapha waaw Moustapha Seck mi suñu kuréel gi nekk Gambie ci abo nekk ci nga abo ñu mu am Angleterre ñëpp tey ay Gambien dañ leen a dajale Moustapha waa pooru Gambie ba yëpp dañ leen a dajale mu kuréel bu mag fi ne nii xam naa bu màggalee ba pare ñoom dinañ jàpp bu social Moustapha Seck moo leen jiite léegi noonu lay jàllee Italie Bassirou moo fa nekk ak Abdou Ndiam Thiam de Angleterre Abou Rijal Abdallah Khadim Ndiaye Abdou Gueye ak Bassirou mi ñooy jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo téye liggéey bi foofu ci Angleterre ànd ko Abou Rijal ñoom bi may dajale àdduna bi Fallou bi moo koy ñaari millions yu bëri wax dëgg yàlla daa waxoon naa ko fii damay dellu waxaat ko ndax li tax ma di ko wax naa ko gaañ ki nga xam ne mën naa joxe ñaari millions ci nag mu digal ñu dugal ko ci àdduna bi seen ay seen te defu ko moo tax man moom lu waay bëri xaalis ak koo mën a door li nga yor yére woo ko sëñ bi man maa ngi yow man nañu amul parce que xam naa ne kii gën ñaa ko ci Serigne Fallou Mbacké nu ko waaye mën a jox ak lu mag toll dana la ko delloo ci yàlla boo liggéey bu la ko suñu borom doon dee fay da nga ne man see bu kër bu ma yegoon jaay sama ji mu sax joxoon kii ñaata kër magam yi lu liggéey bi ko magam yi liggéeyloo ñaata am na ndigal yoo xam ne nii ñoom kii rek a leen ci doy mu ngi nii ngeen xam ngeen ci dara dem ngeen ci kër Sëñ Bass Sëgg gi dem ngeen fi Alié dem ngeen fi kër Sëñ Moutala moo ci dégg ngeen Sëñ Moutala li mu wax ci jëmmam ji keroog bi muy wax ci seen kër yi sax damaa tiit dama ne laa ilaha illallah wóor na jëmmi Sëñ Fallu dana wóor ne sa kilifa yi xaw ma ban cër lañu am ci Sëñ Tuubaa waaye lu ci ëpp yaa ngi ko tey solo leer laa la wax parce que nag inna allaha laa yuhibbu al muslimin gannaaw yàlla ko wax ci alxuraan kat xel yëpp war naa dal waaw xel yëpp war naa dal kon nañu jëf rek jëf ju rafet ji daal nañ ko jëf rek ñaan yàlla nangu ñu Mbacké kon maa ngi jàll Italie Abdou Ndam Thiam moo fa nekk ak Bassirou mooy jóori Bassirou fii la ne woon yor fi nekk ci sa daayira moo tudd Jama bi yàlla dogalee mu dem Italie bu mu demee la fa samp kuréel ànd ko gaay yi ñu topp ci ginnaawam waaye bitim réew sëñ bi ci gën a doy waar tawat gi ñu doon wax te ne dafa dugg foofu waxuma la daal mooy daal nit ku dul sax na waaye ña fa nekk te xam la yaakaar la ak say taalibe say soppe yëpp seen xel dafa daal ku ma ci woo rek am na la sëñ bi ñaan na ci alhamdulilah rek nga wax barke Sëñ Tuubaa waaye nag mbir bi ci am mooy barabu liggéeyukaay yi naan liggéeyee dañ ko limité loolu moom séntu naa ko sax ci seen àddiya waaye nag jàppee ma leen ko damaa xam ne mbir mi moo demee nii rek waaw waaye gis naa ne nag waroon naa gën a yemb waaye nag xam naa la ko sabab te xam naa ne yow rek lañ gëm yow rek lañ wóolu Espagne ma xëri moo fa nekk ma xëri Kare ak Modou Niass ma xëri Kare moom jëwriñu daayir la dem maa ngi koy wax jëwriñu daayir la fii ba mu demee Italie jëwriñu daayir la fi ma xëri Kare moom daayira bi mu nekkoon bi mu fi jógee Cheikh Gueye mais moo ko jiite te leen taxaw ci poto waaye fan bu ne taxaw ci poto bi moo jiite daayira boobu Afrique du Sud Cheikh Babou moo fa nekk ak Demba Ndiaye voilà Afrique du Sud ñu ngi noonu sax kii Afrique du Sud la nekk ci daayira bi muy bëgg a wax kii ci la bokk Afrique du Sud bi ñu yónnee seen addiya ki ñu ko joxoon mu ko indi bi mu ñëwee dama ko indi ci yow mu siyaar la ma ne la jëmm ji waa Afrique du Sud yi seen addiya man lañ ko doon indil ngir siyaar bi ñu di ko waajal nga ne ma ci leen bokkoon seen juróom ma ne ko waaw
la Cheikh Babou ku koy wax na nga ko ñaanal ndax aboo moom wax ne ma aboo moo ëpp lu muy jokkoo ak ñoom ndax moom lañ féetale muy jëwriñ extérieur ñëpp mooy seen jëwriñ kuréel bu fi sosu Gàmbi bépp ci moom ngay jokk loolu boo gisee ma defee ko noonu dama bëgg liggéey bi gën a yomb ndax gannaaw mi ngi Angleterre ba pare di coordonné te jàmbaar la ngir ma féetale la yooyu mu di leen soññ mooy gën a yomb su ko defee jëm yi ñoo ci jàpp muy Fallou Gueye mi sama ginnaaw Ali Babou bëgg Fallou ak ñoom Abib baykat yi ñoom ñi jëwriñ ñi ak ñoom Mamara gaa yi ñoo ci jàpp leen jàppale yi fi di gën a dox Demba Diagne seen bi nañ ko ñaanal te Afrique du Sud Demba Diagne am na lu leen bëggal nañ ko xam nañuy yëkkati addiya di ko jox mu di ko indi fii ndax Demba Diagne ku ñàkk caaxaan la man xam naa ko sëñ bi ñaanal Demba Diagne Cheikh Babou waaw maa ngi tudd sax Demba Diagne maa ngi tudd Demba Diagne li ma ko mujj tudd tax mais Cheikh Babou laa mooy jëwriñ na nga ko ñaanal bu baax jàmbaar la gaynde la Afrique si yëpp lañ wékk ci moom di ko déglu ndax man maa ko déglu borom xel dëgg la ba lu mu am yow la ko yéene bu ñu ko defee buñ tuub mukk kon Mbàkke Cheikh Babou loo ñaanal ko bu baax bu ma jógee foofu nag maa ngi dugg ci sama gaañ ñi nga xam ne ñu ngi féet ci diwaanu Sénégal maa ngi jàll ñaari tëli sa gaañ ñi ma ñëw Fallou Gueye daayira ñaari tëli ñoom sax war ma leen a tudd ci mbirum daayira parce que ñoom jëwriñu ñoom duñu ay jëwriñu daayira ñoom ñooy jëwriñu daayira ndax jëwriñu daayira yi bu ñu defee ba pare suñu waxee man ba pare ñoom laa yebal ñu soññu leen kon ñoom ñu jëwriñu daayira ëpp leen lool ngir ñi mooy sa gaañ yi nga xam ne léeg-léeg ma woo leen rek teg leen ay nit ci liggéey bi def leen nangam rek ñu def ñuy def buñ ci am benn xel la màjjal mii ñu def nii fas ñu yor di ko màjjale ñoom léeg-léeg ñu dugg ci foo xam ne sax dañ may téléphoné di ma wax ne ma sa gaañ waa ko sëñ bu kërim yooyu nee na sa yaay seen tur waaye xale yu suri seen ñu màjjale ñu am yar la ñu am teggin la te billaay sëñ bi ñii suñu màjjalee ñaar fukki fan ñooy man daayira yu bari jërë ngeen jëf bu ma jógee foofu maa ngi jaar benn tali ana be waa benn tali waaw jógal kii Ibrahima waaw benn tali waaw benn tali Daouda Njama Fay ñëw mooy sëriñ ci mooy jëwriñ ñoo dem fu ñu dëkk moo fàll ñoom dañuy soj fàll ñoom waaye jàmbaar la xale yu baax toogal waa Liberté 5 njuga jiite ko njuga jaw Liberté 5 ñi njuga jaw ma sàmm dugle ñaari jàmbaar la ñu sax xam nga doy waar la ak juma ji buñ ko ubbee waxtu ne suñu xaalis yi dañ koy ubbee xale yu jàmbaaree ngi ñu sëñ jàmbaar biir ñu toog leen loolu lañ dalee Liberté daayira daara bi nga ak siwal waa daara ji waaw ana mutu laa ndaw mutu laa ndaw mooy moo topp ci yow waaw waroon naa fekk si mu ne dafa génn sëñ Fallu Mbàkke mu ne cëpp mutu laa amul caaxaan Fallu Mbàkke ne ko nag xam nga ma mu ne ko waaw xam naa la kay mu ne ko malaykat mu ne ko maa ngi si mu ne ko dama ko ubbee soo ko ubbee dañ fi gis sama dëkk bi ci jëmm dañ gis si léegi bu ñu ko ubbee ñu dafay ko bi ñàkk seen tubaab bi la ko loolu lu war a naa taxaw moo tax ma laaj ko taxaw hésité ci damaa bëgg ñu xam amul morom daayira Mbar Lamine Niass ak Ngom ak soxna Cekka doomi si mu doomi Tafa soxna Cekka defe naa loolu dana la neex loolu daay di seen mbir mu doon si
Tafal jiite anam soxna Cekka Fall defal ni tuuti soxna si sëñ bi xool ko doomu sëñ mu tamit Fall mooy jiwlu mbaram ci jigéen ñi moo leen jiite sëñ Baara moo jëlee nuyu doomu sëñ mu tamit Fall kooku de xanaa neex na la waaw mu ngoog kon toogal soxna Cekka Lamine ak lébu anam lébu ñu nii taxaw ak Lamine ñëw sëñ bi sa jàmbaar yi xam nga leen jàmbaar la nag moom ndax gis naa ko bu Thiès am nañu fa taxawal day lu bees lu mën a gudd ñëw ci liggéey bi mu ngi waajal gis naa ko Kayar benn wet am na wet boo xam ne ci Kayar boo fiy dugg gis naa mu am lu fay jéem a taxawal kon koo kii mu yàlla si toogal Louga soxna Marème Sall ana soxna Marème mooy ma tuuti dafa ñëw tuuti soxna Marème Sall mu ngi nii soxna su baax la daayira Darma Jolof sëñ Mor Ndiaye ak Aji Kumba Mor Ndiaye waaw ana Aji Kumba waaw daayira Baye Joon Baye Sall ci tudd waa kër Baye Joon boo tax ma def Baye Joon sëñ moom la ñu gën a xam ana Baye Sall Baye Sall Joon ana yow waaw bismillah ana leen tuuti Baye Sall Joon ci dëkk Baye Joon Baye kii ñoom seen bàyyi la ko ñu bokk day bàyyi ak sa man maa ngi koy leen xam tey day la Aliou Tine mooy waa Ngoon ñi ana Aliou Tine Aliou Tine wax Aliou Tine waa Ngoon sabab bi ñii kii moo koy indi ñii kii moom lañ bokkal ma xamal fa bàyyi bàyyikat daayira Sandiara Moussa Sarr kii moo fi nekk Moussa Sarr mi moo ne Sandiara ku jàmbaar la ndax bu ñu sax dafa am sax suñu ko topp waaye bu ñëwee gis naa ne lépp yëpp jërëjëf jaayira Rafat Alaaji Fay ak Mourou Diop ak Soxna Awa Jon Alaaji Fay mooy rek muy jur daayira Rafat ñoom ñii yor caméraman yëpp ci liggéey bi lañ ñoom bu doon jiw dañ caa topp wala ñu toppaat ca bis bu ñëwee nag ku ci nekk am yéene feeñal liggéey sa liggéey waaw soxna Soxna Boy kanam ngay fa la gede soxna suñu moom gede léegi soxna si Fallou Ali Baba ma ko fàttali sax waaye bu ñu woon ci kaw kii soxna si yàlla da daan dogal mooy ñoom ak bu góor gannaaw tudd nga leen rek ak bu góor ak Ali Bamba bu ngeen ko xam ñii bi ñuy indi seen addiya ci liggéey booba su ko des sa ñaari weer maa la ko doon wax ci sànq nga ne ñii day pour fi may wax ci doon li baaxoon mooy nga beroon leen ba mu fees nga nuyu la man waaye sëñ bi ñii 500 000 lañ ma njëkk a jox ci ñii ñoo ko njëkk a indi ci màggal di ko solo li tax may leeral lool nag ba am nañu ko man ci ñoom ci xale yu jàmbaare biñ ko indee màggal gi des na ñaari weer man mii maa ne leen nañ ko yóbbu ba bisu tey ci ñooñu ñëw ndax man xam naa bu ma ko yoree dama ko def ci àjjuma ñi xam nañ li may wax su ma koy yor rek di ko def ci àjjuma bi ñu indee xéwal gi dama ne leen yóbbu leen ko li ngeen ci doon wut sëñ bi defal na leen ko ndax mooy njëkk gi indi bëggoon ngeen kenn du leen njëkkee waaye yóbbu leen ko ba tey jii la muy doon rek dina laaj tey jàmbaar la si xale bi kenn mën a ñëw ci àjjuma daayira Daaru Manaan soxna nga
baax ñun ñooy fekk ñu tàmbali mënuñoo jaaraat si di delluwaat ci biir ndax lépp réunion war nañ koo pare daayira Domingo soxna Sophie Badiane bàyyi kay yéen ñëpp taxaw ñëw gaar bu mag daayira gaar bu mag Sëñ Fallou Diop ak Soda Fall ana Fall sëñ bi waa gaar bu mag ñoom dañoo si yeeg ñun sax ñëpp jàll mbubb mu ñu togg ci àjjuma ji rek ñoom ñu fexe dafa jaay ma bëgg ñaan ñoom ñi Sall mi mooy jëwriñ bi ak soxna Daba Sarr Soda Sarr waaw ñaanal leen bu baax nag daayira mbaaram Cheikh Sarr pël yi ak jom koy boole soxna Penda Sow ñoom ak Jibika Jéejika ak Jibika ana ñu Jéeji Jibi ana Jéejika waaw ñoom ñooy waa Dakar ñoom gis nga bëggoon nañu mu gën a yaatu sax waaye waxtu moom kon Mbacke foofu la lay tënk Mamad Ñaŋ tudd naa ko Mbacke wala soxna Ndeye Ndaw mooy juri jigéen ji anam ana soxna Ndeye Ndaw mais mag la ci man ndax doo gis ñoom ndaw moom bàyyi si mooy juri mu daayira jawri Mbacke mooy juri jigéen ji Mamad mi mooy seen kilifa ci liggéey foofu Mbacke ak Pape Sow jubal maa si tëggee yéex a ñëw di ñee tax dañ may di ko fàtte damay bind bi muy yore si daayira maa si tëggee Pape Sow ku jàmbaare la ku bëgg la lool dama leen ñaanal bu baax na ndax man sa bari famille def na ko fenn ak Malick mii nga xam ne Malick Ba bii jóge na ñoom seen barkeem ci liggéey bi ci daal bi la jëm fi ne ginaar ak yooyu yëpp bokk na ci ñi sasoo fas ndax am na ci ñoo xam ne seen liggéey da daa jëm fële ndax waxtu bi ñu koy joxe day fekk bu njëkkoon waaw dégg nga waaw waa ñaari kër waaw ñu ngi leen di siyaar tudd leen yaay faale ñaari kër ak yaay faale waañ mën nañu dugal waañ yaay faale waañ mën nañu dugal ak waa ñaari kër mbenn jóg dugal rama jóg na nday jóg dugal waa ñu àjjuma yi laa xam ne ci ñëw gis nga ñii sol jaxas yi waa ñaari kër soxna yi ñoom ñoo ànd ak góor yàlla yi waaye sëñ bi ñoom sax bari na waaye ni ma la ko waxee rek du ma mën nag daayira bu ci nekk ñu jël kaar lañ na réew ci àddee ñu fay ko kaar yi loolu du ma ko nangu moo tax ñu ñëwee nii par pàcc rek ñii sëñ bi Sénégal bi fii organisation bu am solo lañ fay def mooy lu ñu nekkee rek ñoom ñoo koy ndànk waa ñaata góor yàlla yi jàmbaar lañ soxna yi jàmbaar lañ àndoon na ko soxna ñuy taxaw te nekk ci waañ ñoom Rama Gueye Mbène ak soxna Fatinger ak Ndeye Diop ak soxna ki ne ñoom ñi ñooy ànd loolu ak maam Jaara Xol baax na mën ngeen a toog Lamine Faye bu Mbaa Faye anam suñ daayira bi nekk Mbaa Faye ki koy jëwriñ moom bi muy ñëw moom dong nga ñëw moom daayira yëpp moom dong moom rek laa ci gis moom dong mu ñëw ndax moom it li ma doon bañ rek loolu moo tax moom dong moo ñëw indiwaat Aline bi Thiès mi ngi fi Aline moo féete soxna Ami Fall Kayar Aline jógal taw moo nekk soxna Ami Fall Kayar ñoom bi ma wooyee ba wax seen bopp àddina dama ne leen nañ ko def soble pomme de terre lépp yóbbu ko fële ñoom ñu seen àddina ndax xam naa tool yi ñor na te loolu lañ gën a jekk ma ne leen bàyyi ba màggal bi muy ñëw indaale soble ak pomme de terre bi fële ci daal ñu fas yéene ren 30 secondes fële la sëñ bi ñu ngi koy
ndax nag lu la ko wane rek doy Jolof ak fu mën a doon ku fa yem rek boo fi màggalee xam ne kat dafa naan waa kër Sëñ Abdou Karim bi man day kër Sëñ Abdou Karim neex na la moo ne yëgagoo ci kër ga nguur te fekk fa gën a tuuti daal ca moom nga dab jot soof waaw waa mbay ñoo mbay ñëwagul mbay ñëwagul maam Cheikh mi gis nga waxtu bi xamee ko ab jàngalekat wàllu waaye man mii sax maa ko wax ne ko day toog ci daara parce que xam naa ne li muy ñam ci yow moom koy bëgg a dàqal daara ji te xam naa daara ji yow la nga nekkal bu dul woon looloo ni gaa yi def day laxa saayu bis bu yàlla sàkk sa wele te gis nga bëri nga loo ngay gis sax kër mbay bëri loo maam sax ku doy waar sëñ bi ñëpp la bëgg gaa yi amul ci yow sago moo tax man awuma ci ñoom sago loolu rek maa ngi siyaar nag bu baax ndongo ñu ndongo waa kër Aliou Diouf ndongo nga waaw tuuri ñu lay siyaar maa ngi siyaar baax Mbàkke jiw ñi fi taxaw ñëpp taxaw si ginnaaw dañu bokk liggéey bi ñëpp jiw Lam Fall mi bii rek ñu may téléphoné di ma laaj ñuy fi ñu toll rijal kay ma dégg ñoom Cheikh Fall Babacar ñoom jiw bi la gaa yëpp dem fii la nekk ci baas ak ñoom jiw gaa yëpp fii la nekk ci baas loolu nag sama xol sedd kuy ndax li muy wane mooy Sëñ Abdou Karim la ñuy liggéeyal démb ak tey ak bët démb ak faaw si rek a fi keneen naw fu mu sëy ñëpp la bëgg baal si kon foofu rek laay tënk nag ndax lim bi doy na xanaa di nuyu rek sama mbokki bopp yi fi teew Soxna Awa Ndaw ginnaaw Ndey Ndaw Soxna Awa Ndaw marché sama taawu papa Soxna Awa dumale tuuti rek ak soxna sama wàññi bu góor gi mooy ab taaw bi mooy Soxna Awa mi mooy ab taaw Soxna Awa Ndaw mi nekk soxna may galas di soxna Sëñ Mara ma ngi Sëñ Mbàkke bi Soxna Awa Awa Ba sama maam Awa Ba la ñu tuddee keroog soxna may galas ak may nett ni ne ma bàyyi may ndaw sama maam daal da koo mos a fekk mu toog sëñ bi ñuy naan ataaya bi ñuy naan ataaya ne suuti am weñ mu naaw dugg ci kaasub sëñ bi bu xorom laay def sëñ Bara soo may ma ko doon nettali te bu mu jee tax sax maa koy nettali ndax bu ñu koy wax na ko fa bi weñ wi naawee dugg ci kaasu ataaya sëñ waaye mais ndaw bi ñu dee kaas bi waaye dafa xawoon a sëñ bi daa amoon ko mayoon ci boppam loolu ñëpp xam sa kaas bi am na si dugub rek su mu ne ko may ndaw bàyyi li ngay def waaye di nga naan sa taay ji mu ne ko jot sëñ ab kaas ma weñ ci ngeen tuur rek raxas sotti waatal la ci boobu mu nag mu ne ko waaye jël may loo som ngor lool waaye bàyyi sama kaas bi daan na ko xoolal mu xool mu daal di ci kaas bi siñ fal bi mu ci jamee baaraam weñ wi di daw di topp kat di topp baaraam ci siñ fal yéen ñu weñ wi di topp baaraam bi di ko topp ba fii mu daal di ko weñ wi naaw mu ne ko sama taali bi bu doon lépp ci géeju maa ngi kookoy borom di nii bu ñuy toog koo xam ne mun mënoon ne wallaahi bu ko jéem a def morom bu ko def wéree nga xam ne sa morom sax maam i toog wi ak li mu nekk bandul sëñ bi sëñ Fallu rek a jar liggéey te muy nii barke borom kii maanaam nag ci ay yoon ndax am na ku la doon ziar si tey bu ñëwee sax dama ne ko man awuma jot ndax ñoom tey ziar bu ma mën a dem sëñ bi lu fekk jàkkaarloo maa mu joxaat bi mooy accident boobu amoon ci yoonu Kébémer bi ñuy dem Richard-Toll bi ñu jógee Richard-Toll muy dëkk boobu di naan muy ci Masar Diop
Ousmane Massi Diop yaakaar naa xale bi sax mi ngi fi xaw ma bu ñu anamu ana xale bi indi ko fii heureusement yàlla rek ko yaakaar naa dem na bu yàgg sax kii mooy accident kaay wër fa may ma yottu maa ngi may nga kii xale bii ñu téye moo amoon accident fii ñu jógee Château di ñëw booba ñetti oto lañ oto bi mu duggoon mooy Aliou Mbaye moo yoroon oto bi xale bi amuñu doon gunge keroog ci bis ba benn bis bi taxaw ci tali bi rek ci croisement ci penc bi masal bi la jàkkaarloo bis bi bi ñu yéegal yóbbu ko mu toog ñu toog la suñu wax moom mi keroog bis bi ñu leen gunge moom daa am lu ñu gunge ba ñoo yéegee ba pare am lu mu àndal moom mi mu jékki ngir daw jéggi tali fekk booba 120 la doon daw Aliou Mbaye ci kawam la jaar cël mu yuuxu genn yuuxu ne sedd guy dina koy Aliou Mbaye ba mu freiné ma nga Masal Diop ba léegi boo demee ma wala ko ma nga marqué ci téléphone fii may waxee Aliou Mbaye tiit nga xam ne rey na waaye cëy Serigne Fallou Mbacké ko ànd ak moom doo tiit doo jàng moom mii moom sëñ bi booba oto moom mii dafa naan ko wax la ma ne da ngeen di teewlu moom sëñ bii keroog booba oto moo nekkoon ci digg bi bu newul ci digg bi sa ginnaaw la ne oto bi beneen bi ci la doon sëñ Mbacké ak sëñ booba sëñ Cheikh naa bu soo ko te li gën a doy waar keroog maa gis sëñ Cheikh naa bu soo ko xacc te ab bu soo lu ko jooyloo yombul waaw parce que dañuy bana jàng ci li ñuy gëm daanaka léeg-léeg xaw ko kii man samay kan lañ mën naa wax ak ñoom ci loolu waaye keroog daa jom ñu nee naa keroog moom sëñ bi da ko wan na ko maay Cheikh Mamadou Fall xale bi bu ma ñëwee fekk bu tëdd na ñaay yëngu ma xam ne moom dam lay nit kuy dem la kii dem la bi ma ñëwee ci moom maa ngi ko fekk sëñ bi wàcce weeram maa ne maa deewu maa faatu sax la wax maa ngi tudd ci tànk ma ne ko sëriñ bi doy na waar mu ne ma demal wutal ma ndox bi ma demee dugg ci kër gi ba wuti ci ndox te booba sëñ bi ci teg rek jugu yoon di dem lii mel ni ma gàllankoor loolu doy waar la barke sëñ Tuubaa bi ma demee dugg ci kër gi maa ngi fekk benn soxna mu yor satalante ci toile satalante laa rek këpp yëpp nangu ko mu daw ndax xam nga ponkal mu daw dugg sa kër ne pëxit ak satal la fee tàmpu la da nga daw foo jaar daw moo jëlee satal gi ab kaas laa gi foofu muy traîner ndax ma mën di jël teeku ba kaas bi set di jël teeku ba dara booba man maa ngi dem ci sëñ bi rek bi ma sottee ndox mi ñëw bi ma ñëwee gi ñëw sëñ Fallou Mbacké maa ngi dégg sëñ bi dëkk bépp mbooloo bépp wër ko mbooloo mi fàtte na ne am na xale bu faatu ba am ko tëdd te dafa accident te oto sëñ bee ko waral booba ñu ngi sàkk ñaan ci sëñ bi loolu lay wan ne sëñ Fallou ko gaaw nit ñi ñëw yënguñu accident sëñ bi maa ngi dégg sëñ naa ne may leen ma tudd waay bi ma ñëw la sëñ bi ñaan tudd ci kaas bi na ma dawal sotti ko ci bopp bi mu wàcc ci tànk bi ma ko sottee ci bopp bi wàcc ko ci tànk bi laa gis mu noyyi ma daw ñëw mu ne ma ndox ma ne ko noyyi mu ne ma hôpital bi gën a jege ci biir tout à xale baa ngi nii mi ngi nii yow xam nga ne ku lay def morom xamuloo yow amoo morom yow bu baax maa ngi di la gërëm waa sama gaa ñii nag da nga leen ñaanal te ni leen loxo ñii ñëpp bale si bàyyi faale ñii ay borom yi duñu sol duñu tay ñii jaral nga la lu ne du tricé ñii duñu tricé seen bi sama diggante ñoom ñu ko dëggal la ñun bu naan bu ñu doonee jàmbaar ci keppaar gi rek yow la ñun bu ñu doonee jàmbaar wala ñu doon dara fii yow la ndax yaa ma ko may wala amul lu mu xam ak lu mu man lépp ñu koy def barke suñu Bamba gaañu dañu jóg bu dajale ak di sax réew mi sëñ ngir bëgg a dem daaram jëm màkkal mi tabax mu ne indil leen ma ko fi ñu indi ko mu def ci añaaju bi daal yéen fi ngeen toll tuuti ko man bëgguma dara sëñ bi rek laa bëgg yéen a may bëggal dara waaye law ma lenn lu may bëgg sëñ bi rek moom kon balay si na ko ñaanal bu baax jëmm ji dañoo bëgg jëmm ji barke ñu amul lenn lu ñuy wax amuñu lenn lu ñuy ñaan ñoo def suñu jëmm jëpp
ci moom dafa jafe te ëpp nañu waaye kii mu ñu booleel maanaam sax li mu doon damay yóbbu ndax góor ñi damay yóbbu may ànd ak ku mel ni Fallou Kane ak ku mel ni Baye Kane Diop ñii nga xam ne ñun ñett ñoo nekk ci Touba bi di déggoo góor ñi Fallou ñaari kër yi ak bépp jur nga xam ne ñuy jëm ci biir liggéey bi waaye lépp rek ñu ngi doon Xaadim Ndaw mu doon bu baax doon koo xam ne ñun amuñu fayal balay si fayal ñu ko jëmu ji fayal ñu ko amuñu leen leen ko wax ñu ndax bu ñuy dox ci mbedd mi sax ñu leen wormaal ak suturaal jëmmam bi kon Mbàkke nañ ñu ko fayal Mbàkke nañ ko ñaanal bu baax gaynde gi ki du sonn kii xale bi du sonn dama koy gis sax ñaari gàtt yi aali baabu di indi ci àjjuma yi moom moo koy fees di ko defar su ma gisee ma di ko defar sax sama yaram day daw ndax yéene la ciy am Madial mi nga gis ni kenn dàq bu téye toll ñoom xale yi da ngay bëgg ndax da ngay gis yar te gi nga jàngale sax day feeñ sa jëf dama leen a fàtte woon jërë ngeen jëf ay mag biir ngeen da ngeen jaay seen lépp jëppal si mosu leen a yox yox mosu leen a deltu ginnaaw
bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. mbokk yi sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax. xam naa kàddu yi du gudd sax ndax jotaay bi yàgg na ba noppi te sëriñ Xaadim Ndaw bi doon siyaare ak mbooloom kàddoom yi mu yëkkati waxe na ci ñaari wet. waxe na ci li mu xam ci mbooloom waxe na ci li mu xam ci sëriñ bi te lépp di leen waxtaan wu am solo mel na ni gudd na ci wax waaye kenn yëgu ko ndax pëstéef bi mu àndal. bi ñu noppee ñii mu àndal ci liggéey muy Ali Baabu ak Fallou Gueye teg nañ ci kàddu yu am solo ak ñoom ñii yëpp rek ñu àndal. Sëriñ Baara Mbooj mi dégg ngeen kàddu yi mu ci teg te muy lu am solo. liggéey bii nag sëriñ bee ko liggéey ni ma leen ko mën a misaale daal mi ngi mel ne lu planté woon lu mu ji te ba mu koy ji kenn fekkewu ko te jiwu ko ci suuf su am xorom ji ko ci suuf soo xam ne suuf su nungu la yàlla jebbil ko ba mu mel nii. ci biir jebbi googu nag ci la sëñ Xaadim Lo ku mel ni moom feeñ mu natt leen ba xam ne mën na noo yor mbooloo mi mu jël mbooloo mi teg ko ci seen loxo. képp ku yàlla dogal na nga yoral sëñ Abdou Karim mbooloo melokaan wu mel nii rek moom nga mën a yor mbooloo mi topp la. ndax mbooloo mi laata ñu lay topp daa am luñ xam ci sëriñ ba noppi faw nga wan leen loolu dëkke góorgóorlu dëkke muñ di doxe pëstéef. moom mii nag yàlla dogal sëriñ bi daan ma booleeg moom ñuy ànd dem ci ay barab ndol bii mu mujj dem li tax demu woon dama wéri di waaye ñoo ko waroon ànd. ma gis ni muy àndeek mbooloo mi te saa su ne suñ demee ba ñëw danaa ko seere sëriñ bi ci ay kàddoom ci ay teete gu muy teete mbooloo mi ak won gum leen di woon sëriñ bi ngir ñu jëfal ko. ndax sëñ Xaadim Ndaw dem naa ba xam man ni bu sañoon ci benn saa benn heure sëñ Abdou Karim ñëpp danañ ko fekk si fii te boo nekkee ci njariñ te xam njariñ li muy njariñ da nga koo war a yéene ñëpp. ndax mbirum sëriñ bi lañ li ma la ko mën a misaale moo asamaan ñoo yem jërut kenn naan sa moroom toppal ma xool. kon bu sëriñ bi demee ba toll fii yàlla tollale ko fii àdduna bépp yàlla def ci seeni xel ngir ñu wiisu ko. képp koo xam ne yàlla dogal na nga toll fii war ngaa gën a góorgóorlu bu baax gën a jàpp bu baax. ndax lii sëriñ bi liggéey de fa muy akkee ji sëriñ Fall rek ko xam. ndegam sëriñ Fall rek ko xam nag ni muy doxee nag ñun gis nañ xam nañu ni muy doxee xamee nañ ci ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga dogal ko fii war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax
sëriñ bi saa yu xëyee day am ay gan yu koy fekk si te sëriñ bi gan yu koy fekk si da leen di waajal te yàlla dogal na waajal boobu mu leen di waajal ci loxoom moom mi la koy teg mu teg ko ci loxoom Ali Babou ngeen xam ni mu demee xam ni ko sëriñ bi waajee ci matukaay ak ni mu koy waajalee ak ni mu koy toppatooyee ngeen gis ne loolee war ngeen cee tàbbal seen i yëf ngeen ci tàbbal seen i yëf ndax sëriñ bi kat li muy def ku ñëw dina ko def ku ñëwul dina ko def waaye ku jël sa loxo tàbbal ci xam ne tàbbal ko ko war a tàbbal. sëñ Bara sëriñ bi daf ñuy jox misaal bu doy waar saa su ne dañuy wax nañu Cheikh Ibrahima Fall ba mu xamee ne bagage Sëriñ Touba dana egg la jël ay bagage am tàbbal ci ndax xam ngum xam ne bagage Sëriñ Touba dana àgg ñoom ñi xam guñ xam ne bagage am dana àgg ak Sëriñ Fallu moo tax ñu jël seeni bagage ci tàbbal ñoom nag ci biir Makaarimul Axlaaq mbooloo maa may dégg ñoom ñu ne ñooy nangu ndigal nangu ndigal sëñ Bara leen fi nag jaamu yàlla yow nangu ndigal te jëfee ko nangu ki ñuy bañ a tudd yéen ñëpp xam ngeen ko danoo wax ne daa mas a gis ci lawul mahfuus yàlla ne danaa digle digal dana am ko sama jaam bu ko weddi moom mu réyal ko ci xolam réyalu ko woon ngir defe ne moom la daa defe woon ne kan ñi mu wutal fekk ndigalul yàlla nga di ko weddi moom foofu la tolloon ndeke yàlla kenn du gisee ñu mbiram noonu booba daa waroon a daw ca tuub jàpp ne moom la daa waroon a jàpp ne moom la waaye daa jàppoon ne keneen la ndax gis na boppam ndax dara ji ko yàlla jox ñu wax ni fanaane julli xëy di gis sa bopp fanaane nelaw xëy di rëccu ko gën fanaane julli xëy di gis sa bopp fanaane nelaw xëy di rëccu moo ko gën ak di tuub bi yàlla ne usjudoo li aadama yéen de sujjóot leen ci aadama ndigal daal di ñëw fa sajadu ñoom ñëpp ñu sujjóot illa iblisa ba mu des kenn koo kii yàlla ne xam nga lu tax sujjóot kaana minal jinni daa bokk ci jinne yi moo tax xam nga li tax mu doy waar ñàkk a topp ndigal boo ko defee ci saasa la ñuy sàngi sab sag moonte yàggoon na lool te kenn xamul la jinne la waaye bi ñu leen ndigal rek ci saasa la daal la yàlla sàngi ab sagam ne moom di jinne la kaana minal jinni fa fasaqa an rabbihi dafa doon jinne ba pare saay sama ndigal ni ko ñàkk a topp ndigal yàlla mooy saay ndigal yéen nag ngeen topp sëriñ bi ànd ak seytaane noonu yéenay nangu ndigal ba noppi doo ko tàmbale jëfe kon yéen kuréel bi li muy yaatu ñu ci melut ni yéen war nañ leen a roy kon leen roy waaye ngeen war a doon ñoo xamante ni dañoo nangu ndigal ba noppi doo ko tàmbalee jëfe moo tax Sëriñ Tuubaa mas naa dégg ñuy tudd kii mu tudd léegi di wax ci moom mu fëgg permi daal ne ana kooku ngeen tudd da ngeen di ko tudd ñu ne ko xanaa ak yàquteem rek mu ne yéen ak moom séqu leen dara daa am dëkk bu mu tuxoo rek dem leen sanc fa ñu ne dëkk bu mu tuxoo mu ne dëkk ñàkk topp ndigal fa la tuxoo kon dem leen sanc bu ngeen fa sancee rek du ngeen séq ak moom dara kon képp fii ngeen nekk day ku fi nekk séqu kee dara te bu ma ko dee wax nag Sëriñ Tuubaa dàqal nanu ko moo wax ne ko aju ci man te aju gi di wér li ñuy wooyee seytaane tàqali ko nga ak moom najeyta man bi yataallaqu ma min as-sayatini fa sukkur yasmaha yéen la ngeen na dann sëriñ bi te du ngeen ko yemale dara Xaadim doom bi di leen ko woon guddi ak bëccëg di wax ak yéen guddi ak bëccëg di leen soññ bis bi rek a taxaw mu dal leen soññ ngeen toog ci këram sëriñ bi am ndamam am ngërëmam am ak cantam am mbégteem loo waraloon seen jotaay bii yàlla ngeen fi yàgg fekk sëñ bi yàgg koo ànd ak moom allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf jotaay bi am na solo sëriñ bi nee na jotaay bi ni ñu ko doxalee am na solo waxtaan yi yëpp am nañ solo Xaadim Ndaw mi waxtaanam bi am na solo lool
waa kër mi ci jotul sànni ay kàddu yi wax nañ kàddu yu am solo ngërëm yëpp jaar ci Alaaji Fallu dem rek ci Sëriñ Tuubaa wax yi ku ko dégg noonu rek nga ko mën a dégg ndax noonu rek la demee biñ noppee it sëñ Baara Mbooj def na ci kàddu yu am solo yow man mii ma def ko ci sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu bu baax tey bëgg ci ni ngeen doxale sëriñ bi nee na lii day am nañ ci yaakaar muy Ndindi mi nga xam ni Ndindi mi nga xam ni Alaaji Fallu Mbàkke moo ko sanc ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba mu sanc ko fii ci biir Touba yàlla leen yàlla fay Sëriñ Fallu daf daan wax ne barkeelu yooyu ngeen di def bu leen ko bàyyi de na ngeen ko fonk dee leen ko def barkeelu yooyu ñëpp maa si ngeen ko xam sëb sëriñ naan ci kaas ba des tuuti nga jël ko naa jëlam ma barkeelu ci wala mu xewlu ba noppi nga def nii ci kanamam di ca laal naan barkeelu loolu laa wax loolu la Sëriñ Fall wax na bu leen ko bàyyee ndax ki ngay barkeelu ci moom Sëriñ Fall nee na bu dara nekkul ci moom sax yow mi bëgg a barkeelu pas-pas ba dana tax yàlla du nangoo tas sa yaakaar dana jël ki nga xam ne moom ngay barkeelu ci moom te dara ñëwul ci moom barkeel la ngay barkeelu ci moom bu dee kaas ba mu def ci barke bu dee ndab la mu def ci barke loolu yàlla koy def ndax pas-pas bi ngay am ba tax ngay barkeelu du nangoo tas sa yaakaar Sëriñ Fallu nit ku doy waare gi loolu nga xam ni wax ci Sëriñ Fallu lu mu doy doy waar li ngay wax ci moom du mat asaka yi la des ci moom
melloo war ngaa yor melaw kuy dem nit ñi ka ñëw ak a dellu fu ñu la gis rek ci aw doxin saw doxin ak sa waxin dafay dindee ku la gis ndax nii ngeen def da ngeen a def Sëriñ Fallu muy seen xarit moo tax ngeen def ko nii bi ngeen ko defee muy seen xarit nag moom it daf leen a def ngeen di xaritam xaritu Sëriñ Fallu nag dund ko neex rek mel xaritu Sëriñ Fallu dafa am meloom boo xam ni dafay niroo melow Sëriñ Fallu melow Sëriñ Fallu sax sëriñ bi nee na yombul de ndax lu yàlla moo ñaale ak moom la muy coobareem lu ko neex mu def ko ci moom waaye boo dul moom it nuru gan koy nuru loola rek dafay soppi sa bopp daf lay soppi ba nga xam ne foo jaar wala foo dem ku ñu tànn ngay doon moo tax bu ngeen dee ñëw nit ñi di dellu sëriñ bi leen wax na leen léegi Sëriñ Fallu boo gisee ma tàmbalee wax ci foofu mooy wan leen war ma ci Sëriñ Fallu yoroon boo dee xaritam nag di taalibeem di xaritam war ma jooju moom nga war a yor foo mën a dem koo gis rek war nga koo warmal suturaal ko yërëm ko bañ xam ne xaritub Sëriñ Fallu nii la war a mel sëriñ bi ne leen digal naa leen ko de danaa leen ko digal nag ndax yéen a ma seet si te lu baax rek moom ngeen bëgg ci seet si ngeen may seet si kon nag bu ma des kor bu ngeen ñëwee lu baax li nga xam ne moom ngeen bëgg ba tax ngeen di ma seet si war naa leen cee mosol dara lu leen di jëriñ Xaadim Daw nee na wax ngeen ko waaye maa leen ko gën a xam ne fuuf lu ngeen wax ci moom rek ci taalibeem ak fonk ma bàyyi ngeen ci dara Sëriñ Fallu ñor na ko lool Xaadim sama saal bi li muy tuuti tuuti bu ma waxee moom diggante fi ma toog ak bunt bi day daw man leen léegi maa ko man Xaadim del daw ndànk nee na maa ko koy wax de ndax moom mi xam na ko waaye ñun xëy nee na xam nga kookal ndax ndaw la sant nee na ba bañ xëy yëngal ko nee na moom laa koy wax bis bu ne waaye ji xaaj wàññil xëy yi waaye bu subaa mu dawaat rek waaye bu ma ko waxee nag dana tàggu tuuti wàññi tuuti
waaye bu subaa mu dawaat ko sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal bu baax yàlla sàmm ko te fi mu bëgg a yegg ci ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba mu yegg fa gaayam yi noonu lañ mel de ñu ay jàmbaar la Sëriñ Modou Moustapha daan wax ne yéemu ma ku tàmbali ku yeggale laa yéem yeggale wóor ñoom ñii nag bañ tàmbalee léegi mu ngi bëgg a yàgg de te luñ àgg rek mu gën a possible lañ weesu woon koo xam ne kii nag fa mu tàmbalee lu mu yegg rek mu gën a possible la mu tàmbale woon da nga xam ne dana yegg ak ndimbal yi nga xam ne sëriñ bi dana leen ko ci booleel dimbale leen ko bañ yeggal sëriñ bi nee na jigéen ñi mi ngi leen di sant ak góor ñi ak gone yi ak mag ñi lépp nag sunuy kilifa ñoo ko moom fi mu ne luñ fi def rek ak luñ fi wax rek ci kër Sëriñ Fall Sëriñ Abo moo ko moom luñ fi def ak luñ fi wax ci yoonu murid bépp Sëriñ Muntaxa moo ko moom ñu leen ñaanal nag ñu yàgg bu baax Sëriñ Fallu ngi leen di gis de loolu yàlla moo ko may ci barke Sëriñ Tuubaa kon daal bu ngeen demee li ngeen nekk ba am lii nekk leen ca rek te yokk sëriñ bi ne leen li ma leen di wax jotaay bi tuuti na de boo ko xoolee ak adduna bi lu tuuti lay doon waaye jotaay bu rëy li fi balle day mi ngi mel ni ji luy law rek day law di dem rek fii lu baax tukkee na fi loo xam ne dees na ko yóbbu muy dox rek di dem rek di baaxal di dem kenn xamut fu mu yem moo tax niru na lu tuuti waaye rëy na de lool sëriñ bi ne na seen xel dal bu soobee yàlla dana nu defal tawféex dana nu sàmm
fi ñu bëgg a yegg danañ fa yegg bu ngeen demee daan ëmb leen yërmande am leen yërmande ci mbindeef yi te di leen sutural te di leen màggal bu leen woyofal kenn bu leen toroxal kenn bu leen doyadal kenn muy sa mbokk mooy koo bokkul dara mooy koo xam ne xamantuwu leen sax da ngeen leen daje rek ñëpp da ngeen leen warmal ci seeni jëf ci seeni kàddu jërëjëf sëriñ bi leen di bég la bu baax sëriñ bi leen mi ngi leen di ñaanal nag sëriñ bi leen seen addi yi gis na ko bari na lool sëriñ bi leen dina ko def ci bis sëriñ Fall ñu terale ko ñi nga xam ne dañoo jóg ngir jëmmi sëriñ Fall ndax bis yu mel ni bisu Kazu Rajab bi lool rekk la jàng alquran ak xasida ak sikrullah ceeb bi nag ku koy togg mooy lii ngi indi ak tàngal kafe leneen yooyu yi togg ceeb ak tàngal kafe moom xaalis bee koy def ak togg ceeb ak i bernde nee na yooyu ma njëkk tudd kat boo ko defee te bernde yi ñëwul boo ko tàmbalee da nga mujj lompoñ ba du mel na war a mel moo tax yooyu bernde yee ko yor noonu boo déggee ñu tudd bernde ci bis yooyu bernde yi ñoo yor yooyu yi ngay def bu dul bernde yi rek yooyu doo ko def wala boo ko defee doo ci yàgg boo gisee ñuy dem bis bu mag bu mel ni bii dañuy wax bernde yi dañuy wax alxuraan wax xasaay wax sikrullah wa daal di wax bernde bernde moom luñ coow li bari bari faaw mu tudd ko rek ndax moo yor yooyu loolu nag moom nga indi fii xaalis bi mën na ci bernde lu bari juróom benn million mën na ci bernde lu baree bari kon nag na ngeen xam ne bis bi màgg rek lañ soxla yéen a ko màggal ci seeni ñax jërë ngeen jëf fu waay toll na tàllal ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal aw ndigal du gis mbugal yéen gaa yi Seex Abdul Karim ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal ku aw ndigal du gis mbugal yéen gaa yi Seex Abdul Karim way leen ta toppi seeni njiit ku aw ndigal du rëddu tiit Sëriñ Xaadim Ndaw doy na njiit nangul na Seex Abdul Karim way leen ta toppi seeni njiit ku aw ndigal du rëddu tiit Sëriñ Xaadim Ndaw doy na njiit nangul na Seex Abdul Karim mbooloo mi góor ak jigéen
àndandoo ci woowu yoon lu yàlla samp dootu niin moo samp Cheikh Abdul Karim yàlla ko dénk seeni ru